salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xamante ni yéen a topp site bu am solo bi tey jii nag ñu ngi ci conférence bi ci internat Serigne Djily Abdou Khadir mi noonu baaxal xaddim tey nag mu jàkkaarloo soxna yi nga xamante ni ñoo yor tout tànk yu jigéen yi di leen jàngal nu bëgg ko commencé ci soxna si na nga def ça va soxna si na nga def. maa ngi fi maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. nan nga tudd. soxna Seyda Mariama Gueye. Seyda. Mariama Gueye. Seyda Mariama Gueye. Seyda Mariama Gueye mu mel ni yaa yor xale yi di leen jàngal mu mel ni yor xale métti na méttiwul soxna Seyda Mariama bëgg nañ xam xale yi naka nga leen yore surtout seedum jàng nu ñëw ci njàng bi xale yi nga xamante ni yaa leen yor nan nga leen yore ci biir internat bi. waaw sëñ bi ñu ngi delloo nuyu bu baax a baax di am contentement bu baax a baax ci laaj bi yooyu noonu ndaxte wax nga ko sa commencement wax ne nga yor xale métti na méttiwul nekk na loo xam ne yomb wax dëgg yàlla te tamit képp koo xam ne suñu borom dimbali na la ba nga nekk ci mbiru xale na nga ko sant yàlla parce que nekk na loo xam ne tey jii nekkul ne ñëpp a ko mën ndax nekk xale yi métti na lool wax dëgg yàlla dafay saay te ñëpp bokkuñu yem dafay saay nga gis xale boo xam ne ay caprice am mooy loolu yàlla xam doy na mais tamit ñu ngi sant suñu borom bañ mi may xol boo xam ne dinañ ko mën a njëkku. waaw dëgg la Seyda Mariama mu mel ni nekk xale métti na méttiwul waaye bu la andilee xale surtout xale yi leen di andile ay xale yu ndaw lan xale yoo xamante ni mën na ne sax seen kër xale yi tout tànk yoo xamante ni day naqaree yor ndax xam nga ne nekk mag dafa métti woon souvent xale yéen bu leen andilee xale yu ndaw yi comme classe tout tànk bii nii naka nga leen di yore. def comme tey jii boo yoree sa doom sa kër li ngay def xam nga di nga def le tour ba lépp loo xam ne war na ci moom di nga ko def te tamit doo bëgg lu ko métti di nga def le tour ba doo am lu ko métti te tamit di nga def ay bànneexam ba li nga xam ne parents indi nañ ko ci yow nga mën koo am nekk na loo xam ne yomb na wax dëgg yàlla mais ñu ngi ciy def seen ci góorgóorlu bu baax a baax wax dëgg yàlla. waaw comme mooy li ma la bëgg a wax rek mooy suñu la andiloon Dakar xam nga ñun bu dee daara ji Dakar lañ koy wax xale boo xamante ni lu tout tànk la mën nañ ne guddeeg bëccëg day jooy li muy jooy mooy damay dugg dem suñu kër nga xamante ni yow yaay def lu tout pour xale bi fàtte seen kër bu boobaa yow nan ngay jàngoonte xale bi ba xale bi mën a dal ci daara ji. mais dina métti trop mais dangay naxante moom ba mu dem ba adapté wu ci daara ji. dangay lii naxante moom di naxante moom ba mu dem dina dem ba nga xam ne dina adapté wu ci daara ji ba mu mën a nekk en te comme xale moom bu nekk demee foo xam ne dafa bari ay xale doonte liiwul sax commencement dina xaw a mais bu demee ba jaxasoo xale yi rek dina dem ba yoon dina dem ba jaxasoo xale yi miin xale yi du compliqué. waaw xale bi bu ñëwee ci lu muy commencé. nan lay commencé. waaw fekkente ne xale bu am 3 ans la dañ koy yóbbu ci jardin d'enfant bi fekkente ne xale boo xam dafa am 6 ans 7 ans kooku day daal di dal ci dugg ci classe yi. commencé ci fekkente ne koo xam ne mas na jàng day commencé dal jàng alxuraan. ci la ñuy continuer ak moom. dëgg la waa xale yi ñoom ban heure la ñuy jóg comme daal journée bi yëpp su ma doon laaj lan la ñuy def ci xale ci journée bi. bu boobaa xale yi lan la ñuy def. xale yi bu ñu yeewoo. dañuy yeewu 4h30 4h30 lañ leen di yeewu. léegi bu ñu yeewoo 4h30 pour ñu dem waaj mën a dugg jàng ci 30 minutes si la ñuy waaj léegi bu ko defee 15h bu jot bii 5h du matin bu jotee. dañuy dugg classe jàng ba 7h du matin la ñuy wàccee bu ñu wàccee daal di 7h 9h dañuy daal di duggaat commencé ak jàng ba 12h30 mais bu ñu wàccee 7h bi ci la ñuy ndékkee dinañ ci dallu tamit dinañ ndékki dinañ dallu bu ndékkee ñëw na ndékki bu tombé 9h jot ñu dugg jàng ba 12h30 12h30 ba ci dañuy arrêté diggante ba balaa añ di ñëw ñu ngi sangu bu ñu sangu añ dallu ba 15h loolu duggaat léegi bu ñu duggee 15h dañuy continuer di jàng ba 18h 18h la ñuy wàcc bu ñu wàccee 18h jàng commencé bu ñu wàcc 18h ñu jàng seen i bind ba timis bu timis bi bu ñu jullee timis ba pare reer noonu la ñuy jaaree reer ba rosi dem tëdd. waaw macha allah loolu am na solo trop jërëjëf soxna Seynabou Gueye waa ba tey ñu ngi ni ci daara ji ci internat bi
internat sëñ Jili Abdou Khadir mi nekk ci conférence bi internat bi nag internat bu mag la mi ngi nekk Minanu Baaxil Xadim mi ngi tudd Minanu Baaxil Xadim nekk fii ci Pikine soxna si na nga def bàyyeen ci jàmm nan nga tudd Seyda Maam Diarra Fall Seyda Maam Diarra Fall yow lan moo la tax lan ngay liggéey ci daara ji nga xam ne mooy internat sëñ Jili ci Minanu Baaxil Xadim ban poste nga fi yor da ngay jàngale alxuraan waaw macha allah sa première xale bi nga xam ne mooy dugg ci daara ji bu boobaa ci lan lay commencé. xale bi bu fekkente ne xale la bu am 3 ans 4 ans 5 ans genre su fekkente ne dafa am 6 ans 7 ans 8 ans ñu yóbbu ko ci alxuraan. ñu yóbbu ko ci alxuraan bi waaw dëgg la. parce que dafa am jardin am alxuraan. waaw ginnaaw bi nga xamante ni xale bi jógee na ci internat bi bu ñëwee fan la jëm bu jógee ci comme ça ci jardin d'enfants bi fan la jëm après. ci alxuraan bi la jëm. ci alxuraan bi la jëm. waaw léegi bu ñëwee ci alxuraan ci lan lay commencé. ci day ijji. ci ijji lay commencé. ijji ba pare ñu jëlal ko téere. waaw léegi bu jógee ijji. bu jógee ijji ba pare dañ koy jëlal téere. dañ koy jëlal téere. bu ñu ko jëlalee téere ba pare mu commencé jàngal. waaw téere bi ni muy demee par ay bind lay doon wala par ay isib. par bind bu fekkente ne sabbi isma la commencé. dañ koy jëlal par benn aaya. yaa ma yetta jàng lépp loo xam ne di ko defal na ba xel bi nangoo jàng. waaw su demee ba nga xam ne commencé na xel bi nangu naa jàng après ñu yokk ko macha allah loolu am na solo trop ginnaaw bi nga xamante ni tamit xale bi dafa yem ci alxuraan dong lay jàng wala am na leen ko boole. am na arabe am na français. am na arabe am na français. am na xasida tamit jàng xasida. anglais nag am na fi wala amagu fi. amagu fi waaye xam naa dina fi am incha allah. incha allah dina fi am dëgg la jërëjëf soxna Maam Diarra cant ak ngërëm ñeel na la jërëjëf ci tontu bi léegi macha allah. waaw ba tey ñu ngi nekk ak soxna yi nga xamante ni ñoo yor tout tànk yi sawa Seyda kaay. sawa soxna si na nga def. bàyyi ci jàmm yow kañ nga ñëw fii ci internat bi ak fan nga jógee. 7 novembre 2021. waaw ba fan nga jógee ñëw ci internat bi. waaw man Gogaase Kousa. ah yow fan nga toll ban saar nga toll. maa ngi toll Xisibul Xoola Njaay. waaw tari ma ay laaya ay aaya. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق yëkkati sa baat ci kaw. ah macha allah tari bi neex na. yënga mbégte bu baax a baax waaye léegi looy wax na say mbokk donga daara yi wala ñi nga nekkal ci internat bi lan nga leen di wax ban message ngay wax ñi nga xam ne ñoo fi des di jàng. waaw kon nag bilaa ne ni ngeen góorgóorlu te bañ a nekk mbaam daara rek mbaam daara moom mooy ki nga xam ne mooy dox course yi ku yónni ne kaay daw mu daw ñëwaat nekk mbaam daara bi borom xel mu naqari moo xamante ni moom dox course donc la mën ak wax ju bari sëñ bi na nga def na nga tudd ah Mohamed Basir ah yow de yow macha allah yow lañ duppee Cheikh Mahamadou Basir borom mbégte mi kon nag sëñ Basir bu wàccee alxuraan mu mel ni jaar nga ci sa tànk yi turandoo sëñ Basir na nga def sëñ Basir tey daf may da nga bokk ci ñiy tari ah sëñ Basir kañ nga ñëw ci daara ji Minanu Baaxil Xadim 2020 kon yaa Cheikh Abdoulaye yéen fi ñëwandoo ah macha allah bi nga ñëw am na foo jot a jaar wala da nga ñëw rek nu dalal la fi am na foo jot a jaar léegi da nga ñëw commencé ci suuf wala da nga continuer rek ci kaw ci suuf nga commencé ah macha allah sëñ Basiru bi nee la da nga bokk ci ñiy tari lan nga yëg. kontaan naa lool yëg naa sama xol mbégte. ah macha allah jar na kontaan de pour dem ba ne la bokk nga ci ñiy tari alxuraan téere boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko bindan bëgg ko daan ko teg ci kawam nga xam ne moo nekk wéttalam
Serigne Touba bi muy jógee Mbacke Baari bi ni mu ñibbisee mu àndul dara lu alxuraanu karim kon nag boo demee ba mokkal ko ah sëñ Bassirou am nga jërëjëf sëñ Bassirou lan moo gën a neex ci internat bi waaw ah alxuraan ak xasida alxuraan ak xasida am nga fulla de macha allah kon nag baa doo continuer rek baa doo ñibbi seen kër rek te alxuraan ji xasida ji ànd ak booy yi di fu bali ma ne baa doo ñibbi jël ak kaamil bi ak alxuraan teg ko ci 3 yi rek dem ànd ak booy yi dem di fu bali ba ñuy jàng da ngay continuer di jàng waaye sa mbokk fi des loo leen di wax ah damay jàng ñi fi des laa wax loo leen di wax ba jàng lu góorgóorlu baax jàng kay jërëjëf dem ngeen añi sëñ bi na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm yow na nga tudd am Ahmadou yow yaay borom màggal gi Ahmadou yow ban année nga ñëw ci daara ji 2000 macha allah man li ma yéem ci daara ji mooy xale yi fi ñëw am fi 3 ans ñooy wàcce kaamir bi 2021 laa fi dégg 2020 rek laa fi dégg macha allah ay Ahmadou mu mel ni da nga bokk ci xale yi tari tey lan nga yëg yëg nga mbégte mu rëy yow bi nga ñëwee ci daara yi da ngaa commencé ci kaw wala ngaa continuer da ngaa commencé ci kaw ah macha allah sëñ Bassirou Ahmadou lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo fi des ci daara ji di jàng lan nga leen di wax sa morom yi toll ni yow te jàngoon alxuraan nag loolu leen di wax ah ñu jéem a dem jàngi toll nañ jamono yoo xam ne jamonoy jàng la ndax barki démb rek maa ngi dem daaray kaamir ni may wax Sëriñ Tuubaa li mu bind ci téere te téere yooyu ba nga ko fay bind teguñu ko foofu pour ku ñëw xool yéem rek dem danoo Sëriñ Tuubaa dafa bëgg ku ko jàng te Sëriñ Tuubaa ku bëgg nam jàng la kon nag Amadou nee na say morom tout tànk bi toll nii moom nan dem jàngi alxuraan waaw jërëjëf Amadou kon nu bàyyi la nga dem añi jërëjëf ñoo war a ram ñi wàcc ñii ñooy seen relève ñii bokk nañ ci seen relève kon li ñuy kii rek mooy classe la par classe ni nga jàppee ne boo jógee ci classe bi da nga dem ci beneen classe ñi toog ci xalqa yi di jàngale tamit coono bi ñuy daj noonu la ñuy jéem a góorgóorloo ba année bu nekk ñi mokkal am na ñu topp seen kaw ñu jàpp ni ñoo war a mokkal ñooñu bu ñu jàppee am na ñuy yaakaar loolu nag dañuy ñaan yàlla mu dimbale jàngalekat yi bay ni ñuy bëgg xale yi di ko jàngee noonu ñu mu bañ a am benn gàllankoor ba liñ ci bëgg ñu am ko ñu ñii mooy ñi nga xamante ne am nañ yaakaar ne heure bii déwén dana doog dana nekk ñi nga xam ñoo wàcc ñoo war a xeex ak seytaane ne ko nag dañuy mokkal par la force ñii la war a doon na ngeen leen ñaanal yàlla sàmp leen ak tabari seen i képp ak seen i ñi seen ginnaaw ñoom ñëpp ñu ñëw foofu xam naa bu ñu noppee ci xale yi daanaka rek dañuy daal di mën a dugg ci ñi nga xam ne ñoo wàcc xam naa bu ñu noppee fii am na mbokk mu war a ñëw tari buñ ca jógee daanaka rek dañuy daal di dugg ci way xale yi waxat ñu wolof buñ jógee ci wolof yi dañuy daal di dellu ci xasiida yi daanaka rek dañuy daal di xaw a jege tisbaar wa barakaatuhu a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim fasbir li hukmi rabbika wa laa tuti' minhum aathiman aw kafuuraa واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا
Masya Allah. Takbir. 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 Bye.
naa def soxna si bàyyi yaa ngi ci jàmm yow nga defan nga toll ci ban saar bàqara waaw tari na ay aaya nu dégg مثلهم كمثل الذين استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء masha Allah waa tari ma dégg yow na nga def bàyyi yaa ngi ci jàmm yow fan nga jóge ñëw ci internat bi waaw Touba nga jóge ah masha Allah yow de moom yaa ngi jóge ci dëkk bu sell ba ah bàyyi leen day faatu noo tudd sax Mame Mbaye kay tari ma ba dégg أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه وأما الذين كفروا فيقولون day tari yow mi sa kanam gaa ngi ci